Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. Assalamualaikum mbokk Sénégal ñu ngi am mbégte kam ak contentement bu mag tey pour indil leen li nga xamante ne bii dégg nga maam mooy seen émission bi nga xamante ni moom ngeen doon xaar muy émission diversion tàmbali na dee lu waay jàppoon na ko bàyyi pour lu moo koy défendre ci ak sew yeel kon balaa ñuy jox sew yeel mu nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñoo waral émission bi bi ci mel ni EITS ak ki nga xamante ne bii mooy waaye ISMI ñu ngi leen di nuyu parce que ñoom ñoo jàpp si émission bi ba ñu mun kaa def Sew Yel ñu ngi lay bàyyi nga nuyu ak waa Sénégal ak waa diaspora bi. Pulo nuyu naa la. fay naa la. di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan bu baax a baax di leen wax am nañu mbégte ak contentement ñëwaat fii ci beneen émission comme ni leen koy waxee rek yéen bu mu toogee fii yéen a ko waral. di nuyu booy yi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi. muy mel ni benn booy bi nga xam ne ñu naan ko Zo. ak booy taal. booy taal dimbali ñu si masque bi nag day masque wu rek man booy bi xaw ma lan la dina fi masque wu ba indiwaat fi corona bi. jeex na loolu jeex na. yaa ngi dégg di nuyu bu baax a baax yi ñuy seetaan ñi nga xam ne ñu ñuy seetaan partout ñi nga xam ne ñooy fans Pulo ak fans Sew Yel ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di wax ni ñoo jaar Dakar jaar Kees jaar Casablanca ak Korosma Diamniadio mu gis ni am na lu fay jaay ma indi ko fii ci Média Plus 221 maanaam 2 ak 1 kon mu ngi noonu gars yi kon Pulo. waaw nuyoo baa nga. jërëjëf Sew Yel kontaan nañ bu baax a baax bu la neexee nga nuyu sponsor yi waaw parce que tamit ñooñu jar na ñoo nuyu. waaw waa ISMI. waaw ku si mel ni waa ISMI ñooñu dañuy jàpp ci programme bi bu baax a baax moom émission bi ñoom ñoo ñu accompagné ñoom ñooy suñu sponsor leader. ndeysaan ñi nga xam ni dañoo bàyyi émission yëpp. ñoo sponsor yi émission bi. moo tax da ngeen fi sap ñooñu. dañuy liggéey comme li nga xam ni formation bu bëgg. boo xalaat sa xel rek am na fi. lu si mel ni couture. am na fi maanaam tailleur am na fi. mooy ñi nga xam ne dañuy def informatique. am na fi. ak ñi nga xam ne dañuy def maanaam wàllu pâtisserie. mooy lekk yi nga xam ne lekk yi neex yooyu noonu am na fi ak yeneen ñu ngi fii kon boo leen ñëwee boo leen bëggee da ngeen leen woo seen numéro ñu ngi noonu si suuf boo leen oowee rek jot leen ñoom dinañ la wax carrément li nga xam ne am na fi lépp yaakaar naa kon mu ngi noonu. ak beneen sponsor bu nga xamante ne bii daf ñoo dat. waaw muy waa EITS. waaw mooy waa EITS waaw ñooñu. ñu jara jàppale. waaw très bien wallahi kontaan nañu de. ñëw nañ fekk ci émission bi ñoo jàpp ci affaire bi. vraiment kon ñu ngi leen di jaajëfal ñoom itam. bëgg nañu. waaw bëgg nañu bu baax a baax kon Pulo fu ñu jëm. waaw jërëjëf Sew Yel. tey nag comme que dañoo dugg ci koor. waaw dañuy waxtaan ci li nga xamante ni bii mooy café gi. café gi parce que dafa am ñoo xam ne ñoom bu koor gi tàmbalee. dafa mel ni dañuy commerce. parce que am na ñoo xam ne dañuy luwe ji ay cin. tey waxal nga yàlla. waaw ñii luwe ji ay marmet. laaj. koñoo koñ ñu taxaw fi taal foofu ba mu tàkk jëppet ñu teg seen cin yor seen këll ku romb ñu jàppa sa mbubb xëcc ko xotti ko sax laay wax ñu ne defal fi suukaru café gi est-ce que loolu forçal. Pulo si loolu laa bëgg ñu waxtaan ko quoi. Pulo tey waxal nga yàlla. non parce que tey moom boo doon indi bii moo gënoon a maal moom. voilà yaa ngi dégg man café gi
c'est bien beau baax na. baax na voilà dëgg fa neex yàlla. defar café pour ñi nga xam ne carrément dañoo tardé ndogu di leen fekk ci yoon bi. ci yoon ñu ndogoo ci yoon bi. loolu baax na. voilà bonul. mooy ñi nga xam ne dañuy joxe ndogu ci oto yeeg yooyu noonu. oto yi macha allah. yaa ngi dégg. waaye xam nga affaire bi mën nañu ko gën a defaraat ba mu normal. voilà du dëgg. mais comme yow man Pulo teg naa fii. teg naa fii mais Pulo mën na dem sax. 2 mètres nga gis keneen tegaat. looloo ñu ma jaaxal. beneen 3 mètres nga gisaat keneen tegaat. waaw affaire bi mu mel ni rang quoi. xam nga li ma lay wax. te ku si nekk. day bëgg yow nga jox ko. xam nga man su ma joxee fii. joxe naa si saw yéen. joxe fii waaw. 1 mètre. ñëwaat Pulo la day metti xam nga. amuñu budget boobu. waaw budget boobu amu fi. kon nañ defal coopération quoi. waaw dëgg la kenn waxul bu leen defar café. baax na am na solo. baax na kon bu nit tegee fii. na dem lu sori. ñu tegaat beneen. d'accord naa la. parce que man koñ bi ma dëkk laa xam quoi. su ma duggee arrêt car nii. damay teggi parce que léeg-léeg du ma yor lu ma joxe. te rus naa naan leen ñu naan ma suukaru café ma naan leen. yorum dëgg la damay rus. dëgg la. daf may jaral may teggi te teggi boobu. waaw day metti sama tànka yi. man def naa ko man mii def xam nga ñun suñu koñ terminus. waaw mooy terminus 11 bi boo ñëwee ñaañoraan koñ bi naan ñaañoraan. ñaañoraan waaw. foofu booy terminus bi la naan teg. terminus waaw. mais léegi booy dañoo décentralisé wu léegi. waaw dugg ci koñ. booy dugg na léegi ci koñ. man keroog maay teggi. waaw man damay teggi. di teggi ba génnee ba génnee Mbàkke. xoolal loolu. Mbàkke Touba damay teggi man maay teggi man. di teggi booy foo la jaar foo ne nii. ñu ngi fa di nga fekk ñu teg. ndekete man damay teggi ba laajte. ñun ma faal yaa ngi Mbàkke. ñu ne yaa ngi Mbàkke xoolal lool. yaa ngi Mbàkke. xam nga jour boobu sonn nga. damaa sonn. billaay war a suul yi dañ leen di ñaan rek te yàlla tax quoi nit ki wor ba ndogu jot. mu ñëw. nga xelil ko mu ndogu. baax na quoi. trop. ñu leen di sant di leen gërëm si loolu. trop. konoon nit boo nekkoon nii si këll bi. mu ne la sëñ bi jéggal ma. waaw bul jàpp yére bi di ko xëcc quoi. non. voilà. non. ñenn ñuy def loolu nanu ko bàyyi. waaw. maanaam loolu daal laa mun si lu may wax. mais nag xanaa xamoo am na di nga àddina. waaw kuy def lu baax rek. luy baax am na ñoo xam ñuy def. ko def lu bon waaw du dëgg. te lii kafe gi. kafe ga suñu maam borom Touba. waaw moo ñu ko jagleel. moo ñu ko jagleel moom la nga gisee. wax dëgg fa neex yàlla mu doon loo xam ne lu baax la. waaw lu rafet la. ñun dañ koy rafetlu. vraiment. waaw kon kafe gi na jax. na jax waaye nañ ko laajee rek. ci fair play bu ñu maanaam bu ñu ko def for couleur. bu ñu ko def tam commerce. très bien am na ñoo xam ne luñ leen di jox si leget bi. day fekk suukar si saf na bu yàgg. saf na bu yàgg. kon leneen dañ koy jël dugal ko seen poche. du yoon booy. dem jënd lu leen neex. du yoon xam nga koor gi ñun yàlla lañ ci ut man yàlla laa ci ut pour la mais yàlla la ci ut. waaw ñi def loolu yàlla lañ ci ut. waaw. yaa ngi dégg. xam nga koor gi bu fekkoon pour la mii. waaw moo ma ko def loo. dañuy jaayante mu ngi nii nëbbu ma ko. dëgg la dañuy jaayante. waaye nag ki ni ko jagleel mooy kan suñu borom. waaw comprendre nga. kon nag ñun ñëpp nañu xam ni ñun ñëpp ñoo ci même pied d'égalité. dëgg la lu ci waay def. moom nga ciy am. waaw du dëgg. kon nag di leen wax sama gars yi Baye Fall yi. bëggee leen di jaajëfal. waaw seen kër lii. jarul ngeen koy yor di wër. non. teg leen ko fi ngeen teg ci café bi. gars yi ngeen teg ko si yoon bi rek. ku romb dina génne. day barkeelu. parce que loolu barkeelu la. kon nag doo topp nit ki. waaw nga naan ko sëñ bi defal fii forcé. defal fii café bii dafa war a saf. dégg na la café bii nangam. dégg na la ñu ngi nii di la. loolu du yoon dégg na la. bu jareel bu fekkee dem na ba mu toll foofu. ñu bàyyi café bi. waaw non duñ ko bàyyi moom. duñ ko bàyyi ñoom dégg na la. voilà dégg na la de. kon ngeen bàyyi si xel bu baax a baax. dégg na la dégg na la loolu la ñu amoon si li ñuy wax. dégg na la de dégg na la di fàttali gars yi. ñu ngi fii ci Média Plus. 221. fii la émission bi di amee émission bi nga xam ne moom la naan émission diversion. duñ ci àndal mooy waa ISMI. ñi nga xam ne ñooy école bu mag boobu. nga xam ne lu nee ngi fi. gars yi daw leen ñëw. yaa ngi dégg. gis nga boo gisee lu baax amul fenn fu mu am. yaa ngi dégg ñu indi la ko fii mu jege la trop. mu nekk Kër Massar gii. nga xam ne boo ñëwee ba station bi booy dem ci garage Kër Massar bi nii. moo la faree gauche faree la droite. billaay xam nga loolu yomb na
gars yi daw leen ñëw ñooñu nag ñoo ni accompagner si émission bi. ak waa EITS ñooñu tamit dañuy jàppale bu baax a baax ci émission bi suñu kii yu bees la. ñoom tamit dañoo ñëw pour jàpp ci émission bi. waaw ndaxte émission bi àdduna moo koy seetaan. kon pour la fa lañ jëm. waaw sew yéen. xanaa ñu dugg ba tey si koor gi la ñu nekk. waaw. tey dañuy dugg si ñi nga xam ne si diggante waaye dencante. ndaxte. waaye dencante yi bu koor gi ñëwee. problème yi day commencé. torop. ndax bu ñu wooree dañuy sonal jigéen ñi. du yoon. du yoon tegoo leen ko fenn yéen laay waxal tegoo leen ko fenn du yoon. voilà moo tax tey ma indi thème bi pour ñu waxtaanee ko. pour lo. waaw loolu teguñu ko fenn. waaye dencante. waaw dencante danga may denc man sa morom denc kii denc kii denc kee. yaa ngi dégg moom bi. mooy boo nañu boppam. waaw mooy dencante. waaye dencante. léegi ci kaw dencante boobu. faw ñu comparanante day ñëw. dëgg la. dencante comparanante. waaw. yaa ngi dégg affaire bi. waaw. kon nag foofu ñu def fa jàngat seetlu. waaw pour loolu. gars yi nañ bàyyi gaaw a tàng bi. pour le gaaw a tàng bi lan la. kon ji pour le tegu la ka. billaay. saw yéen mii tegu la ka. billaay. xam nga moo la ko teg. kii. borom mbaar mi moo la ko teg. du dëgg. boo amee fu la met si biti. nga bëgg a ñëw bëgg kaa séppi sa soxna. du yoon. Yow kafe gi bu fooree sax nga ni kafe gi for na. kafe gi daa foor di ngand. Fatou ay kafe gi dafa for waaye yow. dafa weex. ana suukar si. di ngandal. bu ceeb bi safee xorom. sa xorom bi dinañ ko wàññi waaye yow. demoon sa xorom bi wàññi. waaw léegi yow. te ñiy wax loolu nag la plupart ñoom ak taala ak zoo duñ joxe dara duñ ko bëgg a commencé sama gars yi. Pulo waaw waxal ak ñii ni leen koor. waaw lan moo tax ñu def ko. voilà. waaye dencante. bu ngeen di dencante. ku nekk day dawal coopération. dëgg la. ndax biñ lay indil ku jigéen kii. dañu ne la. bul dóor. bul saaga. waaw américain lañ lay indil. waaw yooyu boobu de yàgg naa faa dégg. boo jàppee ne américain la. waaw. dangay nax sa bopp. dëgg la waaw américain. voilà comprendre naa fi nga waxee. xam nga fu may waxee comprendre naa. xam nga dañ la trompé dañoo wax américain lañ lay indil. foofu te bu lay indil mun na nekk Fuutanke. mun na nekk Guinée. mun na nekk Bambara. kon dañ lay soobal wax la américain lañ lay indil. dëgg la. yow nag yaay dawal coopération nga jàppee ko américain. yow yaay koy jëmmal. voilà. waaw. yow yaa koy jëmmal quoi. dëgg la. ñu ne la américain lañ lay indil nga ne man sama jabar américaine la. waaw fukk boobu ngay demee. fukk boobu waaw. ñu ne la nag kii matul jigéen dañ laa jox pour nga mottali ko. waaw. voilà. bu muy ñëwee si kër gi. voilà. mu dox si say conditions. nga digal ko fii tere ko fii. loolu lépp mu topp seen ndigal. dëgg la. kon yow da ngay jëkki yow góor. nga dem fu la neex. dem fa la force doo ko tàggu si jabar. nga jàppee ko mbaam. du yoon. yow heure bu la neex ngay dem. du yoon. heure bu la neex ngay tëdd si. du yoon. sa jabar bu waxee nijaay fan nga demoon. nga ne ko am. du yoon. merde. du yoon. lu si yoon. loolu du yoon. loolu foo ko teg. fenn teguñu ko fenn. foo ko teg. xam fa lañ ko teg. fii. si naf su bakkan. fii. si jabar sa nawleel. sa jabar normal booy génn danga war a wax ne maa ngi dem kër diw. nga ne ko maa ngi dem kër saw yeel. ku ñëw laajte la moo xam ne dem nga kër saw yeel. waaw dafa mel ni Matar. am naa waa joo xam ne Matar. waaw. kooku sañul génn. waaw buntu néeg bi. te tàgguwul jabaram. buy génn buntu néeg bi. waaw dem ci toilette. waaw danga ko Aïssa. waaw. maa ngi dem fii. non c'est normal. mu ne ko demal wala ma toog bu ne ko toog day toog. c'est normal. loolu mooy respect. loolu mooy yoon. loolu mooy respect loolu nekkul da ngaa ragal sa jabar. déedéet. loolu du ragal. loolu respecté la. si grandeur la bokk. si la bokk. waaw.
kon da ngay am na ñoo xam ne dañuy gis seen copain yi ñu ngandalu seen copain yi bu leen seetsee ñu bëgg a tuutil seen jabar yi quoi ngandalu Sukay Absa xoolal dama lay ñëw sax su morom ana affaire bi ana añ bi ana du gaaw gan yi ñu ngi toog ngeen ngand waaw di wane sa mënuloo ko wax chéri boy bon bébé mon amour score lañ nekk de waaw non damay leeral nga ne ko mon amour añ bi fu mu toll nga neexal ko quoi moom bu boobaa day sawar dina ko yàq bu rafet dina ko taaj bu rafet sa xarit yi dinañ lekk bu suur dinañ kontaan dinañ ko ñaanal kon foo tuutilee sa jabar foo dem yow dañu lay tuutil dëgg la kon respecté leen seen jabar yi tous les ku yor femme respecté leen femme léegi nag Pulo voilà man yaakaaroon naa loolu dafa am fu koy yemale léegi nag gis nga loolu nu mu méttee waaw mais dañ kaa dugal ba si biir koor gi waaw koor gi jaamu yàlla la bu nga fàtte ndeysaan moom tegu la ka yaa ngi dégg mbay kii nu mu tudd sax nen de tegu la koor gi billaay kon da ngay xam ni carrément lii yëfu yàlla la boo meree fee bu ko ñëw di ko si biir fii yaa ngi dëgg la de koor li ki nekk ci kii dafa métti da ngay defar reer defar ndogu te des fois bu la yàlla boole ci famille bu yaatu waaw surtout loolu da ngay defal Moodu da ngay defal Samba Ilimaan Paate ku ne da nga koy defaral ku nekk da nga koy xoolal coono jooju noonu coono boobu waaw yaa ngi dégg wax ju neex sarax la billaay yaa ngi dégg kon nag ñu xam ni carrément koor gi dafa ànd ak jàmm même loo mel jikko am jikko ba koor gi ñëw xoolal suñu xoolal jigéen ñi fu mu toll nii stat yi foo jàpp dañuy xool ku daan meesu day teggi mees yi greffage yi xoolal léegi ay muuru jàll waaw dëgg la musique arabe fan yi musique arabe xoolal moom moo xew wallaay programme yëpp sa yëpp léegi nag loolu laa bëgg pour loo ñu xam ni carrément yëfu suñu borom la du yëfu pour loo ndeysaan yàlla moo la ko def loo kon da nga koy def ci fair play yaa ngi dégg koor jaamu yàlla la dafa bokk si ponk yi jërëjëf mu ngi noonu waaw jërëjëf Saw waaw dafa mel ni li ñu joxoon si waxtu waaw jëm na jeex ñu ngi lay bàyyi nga tàggoo nga remercier waa sponsor yi waa ISMI bu ko defee ñu tàggatoo jërëjëf kon mu ngi noonu tey loolu la leen indi loolu di laajante yéen biir di leen wax ni carrément lii képp ku koy def man ak sama morom bàyyi ka li gars yi naan désormais waaw na jeex boo dégloo Pulo ak saw yeel rek baxaw kon mu ngi noonu di nuyu bu baax a baax waa Amérique ñi nga xam ne ñoom dañuy seetaan ak waa Malaga ak waa Murcia di dem ba Pikine di fa nuyu sama benn yaay bu baax a baax ñu naan ko waaw ndéegéey di ko nuyu baax mooy bàyyi yaayu Abdou ak yaayu Abbas waaw di leen nuyu bu baax a baax ñooñu dama leen a bëgg fii laa leen def ñii waa Pikine lañu waa Pikine xuuru naan kon nag di leen jaajëfal di leen wax ba beneen yoon bi nga xam ni carrément ñoo jàppoon si émission bi maa ngi leen di fàtte sax ñii waruma leen a fàtte mooy waa ISMI ak waa EITS nga xam ni carrément ñoom tamit dañoo ñëw sofu bëgg ñëw jàppalewaat ci émission bi ñoom dañoo ñëw kon nag gars yi am na ñeneen ñu war a ñëw kon ñooñu nañ ñëw fii lay xewee du dëgg kon pour la mu ngi noonu di jaajëfal bu baax a baax waaw jërëjëf Saw Yel mbokk yi li leen indiloon ci seen émission Diveris Show di nuyu ki nga xamante ni mi ngi dëkk fi nga xamante ni mooy Aliou Baye Niang ñu naan ko Maodo Sy moteur ancien bu mag bi ñu ngi koy jaajëfal di kontaane di nuyu waa diaspora bi yëpp di nuyu suñu caméraman bi Lille di nuyu ñoom Zo ak ñi nga xamante ni bii ànd nañoo ak technicien yëpp ñu ngi leen di jaajëfal ñoom taal ñu ngi leen di jaajëfal di leen bëggee di lay wax ne mbokk yi ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf seen émission Diveris Show tàggu nañ leen ba beneen. Mesdames et messieurs,
Nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur-Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.